xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ñu daal di des ci Jega meeting bi nga xam ne nag njiital Pastef Ousmane Sonko daal dina koy woote niki tey jii nag bi 9h jotee gis nañu li nga xam ne nag moom moo di ay patriotes yu takku dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Dakar Arena nag la ko waral nag du leen lu dul woote ba kookee nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko di leader bu Pastef waaye itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi daal di koy jox bopp bu baax a baax waral nag mu daal di woote foofee ca Dakar Arena kon nag jamono ji ñu ëpp ci patriotes yi ña nga foofee nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena waaye itam di xaar ki nga xam ne nag moom moo di leader bi waaye itam ki nga xam ne moom la ñu daal di topp muy ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nekk itam premier ministre bu Sénégal waaye itam am projet boo xam ne nag dig na ko li nga xam ne nag moom moo di Sénégal yi waaye itam fas yéene ci ànd ak ñoom liggéey li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal kon nag képp koo xam ne patriote nga waaye itam bëgg ñu liggéey li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal waaye itam bëgg ñu am li nga xam ne nag moom moo di majorité foofii ca pencum ndawi réew mi niki tey ji nag dem nga wuy ji ka nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko foofee ca Dakar Arena ngir collecte li nga xam ne nag moom moo di ay koppar yu ñu mën a dem ci élection législative waaye itam campagne bañ a laal ci li nga xam ne nag moom moo di keesu état loolee waral nag Ousmane Sonko woote ca Dakar Arena te ci bi 9h jotee nag ñu ëpp ci Sénégal yi dem nañu daal di koy wuy ji ca wooteem boobee nga xam ne nag def na ko kon nag jamono ji moom Ousmane Sonko moo ci daal di des ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi yegg nañu bay xaar ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko teg ci itam di leader bu Pastef